maanaam dañuy ñëwoon pour defal suñu mbokk taalibe yi ak jullit yëpp le point sur état d'avancement travaux yi soo gisee ñu dooree ko fii jumaa ji nekk nii suñu kanam maanaam fii extérieur bi lañ doon wax mooy li ëpp léegi liggéey maanaam mooy liggéey ci jumaa ji maanaam esplanade bi mooy fu ñu toll nii maanaam c'est 8600 mètres carrés fu ñu toll tey jii nii 1400 mètres carrés moo ci des à poser le marbre bi yëpp posé nañ ko te yi ñu posé nii yëpp presque 6000 à 7000 yii nii yëpp ñu ngi def ponçage bi mooy maanaam lu toll sama gannaaw fa la ouvrier nekk liggéey li te loolu incha allah mercredi prochain dinañ ko livrer nga xam ne ponçage bi rek la ñu continuer di defar voilà. esplanade bi y a aussi les caniveaux de drainage des eaux pluviales yooyu aussi def nañ ko ñu ngi teg grilles avaloirs yi ils sont livrés à 100% yooyu yëpp ñu ngi koy teg di def raccordement marbre yi autour des grilles avaloirs. Donc si tu parles de clôture des esplanades, il y a aussi la clôture bi aussi teg nañ ko presque à 95%. Sur les 13 portes yi fi nekk benn moo des bu ñu war a compléter mooy fële ci gannaaw local technique bi bu doon xaar ñu teg groupe électrogène bi ak yooyu. Peinture bi ñu ngi koy def les couches de finition ak portes yi ak la finition des marches d'accès yooyu yëpp def nañ ko voilà. Il y a aussi tout ce qui est alimentation en attente pour l'éclairage yooyu yëpp def nañ ko lampes yi ñëw na on attend juste nettoyage bi pour poser les lampes. Donc ci clôture bi dafa am 3 portiques yi marqué entrée jigéen ñi ak entrée góor ñi fii entrée principale bi mooy l'entrée officielle moo am ñaari portiques yi nekk nii dend ñoom ñaar fa la entrée officielle fii ak benn entrée boo xam ne c'est pour les véhicules d'entretien ak yooyu boo xam ne soo xoolee dañ ko yokk avec benn angle de courbure pour permettre les gros engins ñu mën a dugg ci jumaa ji testé nañu yooyu yëpp. Donc portiques marocains yi les Turcs déjà ont fait les couvertures et la décoration intérieure les Marocains yi ñooy def habillage seen décoration yi ci lañ toll noonu léegi. كذا زكريا شعيب وصالح تقينا رد الدارين. Comme ni ngeen ko gisee ñu ngi nii ci biir jumaa ji nga xam ne macha allah yëpp pare na comme li ma doon wax soo xoolee nettoyé na ko société bi ñu jël nettoyé na yëpp te tapis yi ñu doon commandé woon ñëw na soo gisee démb ci xaaju guddi 3 heures du matin lañ nettoyé lal tapis nii benn échantillonnage mu ngi nii am na toutes les dimensions yoo xam ne day permettre ñu lal avec les contraintes de poteau yooyu yëpp c'est prévu bu ne ak fu muy nekk c'est localisé yooyu yëpp bu ne mu ngi nii voilà c'est des tapis yoo xam ne comme yi nekk ci bërëb yi sell yi la fële voilà. On a acquis presque 14000 mètres carrés yoo xam ne dañ koy def ci jumaa ji ak yoo xam ne su soxlaa mbokk yi ci biti ñu laalale tuuti ay ci biti pour ñi di toog ci biti tamit am fu ñu toog quoi. Climatisation bi aussi pare woon na bu yàgg on a testé avec le bureau de contrôle donc démb on a fait la mise en marche première mise en marche soo xoolee tey ñi fi yendu yëpp yëg nañ seen yaram que féex baa ngi ci biir jumaa ji ba instant bi nii comme ni nga ko gisee les bus de soufflage mu ngi fonctionner donc continuer di sant yàlla rek comme clim bi nu mu mel nii toutes les installations yu ñu fi def ba tey jii nii yàlla sutural nañu ci dimbal suñu borom ak suñu ñaanu sëriñ bu sell bi lépp niñ ko bëggee woon noonu la jaaree macha allah ñu ngi continuer def les réceptions finales avec le bureau de contrôle pour en vue de la future certification du projet. Fii ñu taxaw nii maa ngi ci fi ñuy wax salle de prière principale mooy bi suñu sëriñ rahmatullahi sëriñ Abdoulaye Sy Dabakh rek la bàyyi woon léegi maa ngi ci coupolu suufu 34 mètres bi boo xam ne suñu ginnaaw yéen a ngi gis minbar bi yi ñu nekk di finaliser maanaam loolu rek moo des ci jumaa ji fii ci biir incha allahu rabbi le 5 Turquie dinañu ko livrer ñu ngi posé marbre bi nii soo xoolee li fa nekk yëpp c'est il y a 47 tonnes de marbre boo xam ne moo fa nekk yëpp c'est fabriqué par pièce yëpp adressé yooyu yëpp en Turquie lañ ko defar donc ñu ngi pare marbre bi normalement tey la ñu pare marbre bu weex bi après à partir de demain ñu commencé décoration toutes les peintures de trucs yi ñuy def ci ay lettres dorées ak yooyu yëpp incha allah rabbi le 5 dañu koy livrer voilà moo nekk nii minbar bi nii moom ngeen di gis ak fii imam bi di nekk ak yooyu yëpp salle yi nekk ci gannaaw yëpp mobilier bi c'est acquis incha allah dinañ ko livrer suñu paree nettoyage bi rek après ñu disposer ko. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yeneen bi di ñaanal suñu sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam wëral ko guddal fanam moom ak mbokkam ak taalibe ak jullit yëpp yàlla mooy ñu ba ñu jël jumaa ji projet bi caabi teg ko ci loxam incha allah le 14 septembre incha allah maa ngi gërëm gannaaw bu mu jëlee
mbébét def projet bi dafa ñu ngi ko dënk waa Jamaatu Nour as-Sunniya mu jiital ci président Hadj Matar Cissé mu ànd ak ñoom Hadj Famara Silla ak ñoom mag yi baax ñoom El Hadj Malick Sarr ñoom Hadj Bokar Ndiaye ak waa comité pilotage yëpp ñun nag ñi nekk fi chantier bi ñun dañuy ne suñu sëriñ ki ñu sëriñ bi booleel mooy sëriñ Moustapha Sy bu xalifa bi waaw ñu ngi koy gërëm ci taxawu bi ci nekkin beeg yëpp bàyyiwuñu benn yoon maa ngi gërëm sama binoom sama seex El Hadj Amadou Wade mooy coordonnateur technique ak xale yi ñu booleel yi ñuy liggéeyal Cheikh Oumar Dem mooy l'ingénieur coordonnateur de tous les techniques ñoom Khalifa Gaye ñoom Abdou Fall ñoom Fatou Kébé ñoom Aline ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bàyyiwuñu kenn Moussa Diaw tamit bi nekk CDE nekk suñu wëlëre nekk ku jàmbaare vraiment ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm ouvrier yi fi liggéey ñëpp fàttewuñu kenn di ñaan yàlla ñoom ñëpp tamit yàlla wéral leen guddal seen fan ba ñu fekkee bis bu baax bi incha allah